salaamaaleykum Mayna salaamaaleykum Cité Avion Wakam donc tur bi Baye Serigne Lo Gaydel la bokk ci organisation tournoi ànd taxaw Cité Avion bi je peux dire bokk ci initiateur yi mu nekk tournoi boo xamante ne dañ ko def tout simplement pour la renaissance de l'envouement de la jeunesse maanaam boolewaat ndaw ñi parce que dañ seetlu ne depuis équipe bi bu mu toogee ba tey pratiquement ndaw yu bëri ñu ngi toog seen côté donc yoon la ñu nekk ci quartier bi yor mouvement nga xamante ne ñu ngi ko tuddee ànd taxaw Cité Avion dont le coordonnateur est monsieur Abdoulaye Ndiaye ñu ne pourquoi pas ñu def benn activité boo xamante ni dañuy boole ndaw ñëpp ñu compétir si waaye nag activité boobu day du doon comme tournoi yi nit ñi xamee nga xamante ni day am cotisation de chaque équipe donc bi tous les frais sont en charge du mouvement bi moo jël en charge frais yëpp muy dossard yi muy ballon yi ba mise bi ñuy teg pour la finale sax dina nekk mise bu am solo nga xamante ni aussi lépp c'est frais wu mouvement bi lay génnee incha allahu rabbi donc nag buñ ko dee def nag boolewaat ndaw ñi comme ni ñu ko waxee renaissance parce que Cité Avion loolu moo fi yàggaam tournoi Cité Avion gars yi daa dañu dëkk commune ak commune di ko seetaan si ay longueur Thiat et consort donc loolu noonu lañ bëgg a yeewaat si booy wala leen affaire bi du ay def ñaawteef wala violence wala dara mais foo la te ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay boo xoolee tey Plaisir FC dóor na fi def ndox donc le Descos mu ngi nii di football ak garab gi bu ñu paree suba xam na yeneen affiche yu am solo nga xam te ne lu mel ni Petit Lion Rakicho Zenden sélection GFA nga xam te ni lépp c'est dans le but de bien faire donc di woowaat ñëpp rek di wax ni nag genre activité yi c'est à pérenniser ba pare ñu ngi invité képp koo xam te ne acteur nga nekk acteur de développement nga nekk kuy def politique nga jéem ci dooleel mooy jéem ko def ca gox bi nga dëkk ndax dina tax ndaw ñi gën a boole seen ay bopp dina tax aussi ñu gën a raffermir liens yi ba pare aussi dina permettre sax ASC yi nekk si quartier yi ñu mën a ñëw si tournoi yi di xool ndaw yi nga xam te ne ñu ngi fi di góorgóorlu ñu mën leen ci jël ba lu nekk mën na si xaj daal waaw xam nga ñun ñi rek vice président lañ bu ASC Cité Avion donc jàpp naa ne li ñuy wax si ñun lañ koy njëkkee mooy football du pour violence mais pour boole la nawetaan activité la boo xamante ne dañ koy def ci biir nawet bi pour ndaw ñi toogoon mën a compétir ñi amuloon fu ñu dem mën a dem seetaani sama genre gi dul football sax bu ñu amee tàngoon gi dem seetaani donc bu amee violence nag kenn dootu ci sawarati donc di wax di ko commencer ci zone bi ci ASC yi ñu waxtaanaat ak booy indiwaat leen que affaire bi du violence dem football foo kafree bu loolu yëpp weesoo da ngay jógee fii da ngay dem man am naa ay mbokk siñ ci exemple léegi jaloore Cité Avion tase nga bëgg fa indi coow au nom de quoi maanaam dañu war a yaraat booy loolu mooy dëgg commençant par man ak sama ay morom mooy nañu waxtaan ak suñu ay rak waxtaan ak suñu bopp d'abord parce que l'habitude n'est du premier acte bu fekkee da nga ànd ak sa rak nga dem ba terrain yow nga saaga wala nga bëgg fa xeex mais moom du la seetaan donc am na comportement boo xam te ñi ñu jiite ñoo ñu ko war a wan ñun aussi ñu répéter loolu noonu te jàpp naa ne tey la leçon a été très bien comprise fii en tout cas au niveau de la Cité Avion que ndaw ñi dinañ ñëw foo incha allah tournoi yi dina yegg si jàmm ak salaam le meilleur gagne buñ paree ñu jàllaat si yeneen activités yoo xamante ni am nañ yaakaar dina amal njëriñ Wakaam incha allah. waaw Jama TV moom ñu ngi leen di remercier parce que apparemment néew na activité bu ñuy def te duñ leen ci gis donc di leen wax ne foofu rek la yokku cere dooli ñeex comme on a l'habitude de le dire di wax ne aussi comme que Wakaam la nekk bay say weewu tànk donc na leen waa Wakaam yëpp dooleel te xam ne sotti si ak def si la ndax ki nga xamante ni boo xewlee mu bàyyi ay yiteem yëpp ñëw couvrir la sa activité la nga koy def ne serait-ce que per diem la sax je peux dire que fayul ndax image moom mooy immortaliser moment comme ni ñu ko waxee dina permettre ba tey tournoi bii nii d'ici 100 ans suñu ay sët dinañ ko xoolaat donc ki lay defal loolu nag mënoo lu ko wax di ko wax jaajëf te di leen ñaanal télé bi yegg fu kawe te incha allahu rabi suñu collaboration ak yéen dinañ ko pérenniser ba mu jëm kanam incha allah jërëjëf. Full of fire, Mohammed full of fire, cannot do it. Full of fire, Mohammed full of fire, cannot do it. Full of fire, Mohammed full of fire, cannot do it. Don't let the break come hard, y'all knew I about to come back a yard. Let the break come hard, y'all knew I about to come back a yard. Man, he said to be good. Legno di Senegal, legno della teranga, maro di jai gainde. Sangalore wanna give them, belli chendo you, lo jemendi. Omar Gay said, amana ti nonu la ñu xol, no fatiga. Ilaji ju, mu ne
nga fees def leen loo rek moo full ak fayda boo amee full ak fayda kenn du la yee full ak fayda boo amee full ak fayda kenn du la yee